marqué leen ko ci seeni agenda ay fan yu néew dinañ ñëw toog fii jàkkaarloog yéen jukkil leen li gën a fës ci xibaar yi. tey nag dañuy waxtaanee débat politique bi réeréewu leen ni ça fait 35 ans ci tey Sénégal di daw ci benn affaire boo xamante ni nii lu normal la waroon nekk ci démocratie moom mooy débat entre candidats. ren nag dafa mel ni yàlla mu ñu koy bëgg a may ndax kii di premier ministre Ousmane Sonko moom invité na débat kii nga xam ne moo fi nekkoon muy Amadou Ba. Amadou Ba nag Ousmane Sonko daf ko jiiñ baaraamu tuuma nee na ko moom moo falsifié chiffres yi moom moo def malversation ci gàttal daal wax na ko ay kàddu yu ñagas. loolu nag ba mu amee moom génn na toog teggi tuuma benn affaire la wax loo xamante ni nii moo koy mën a teggil tuuma gi ndax moom nee na 2019 la quitté li ñuy wax ministre des finances te li ko Ousmane Sonko di accusé mi ngi xewee 2019 ba 2023 donc nee na loolu moom munu cee nekk ndax ba bi affaire yi di xew bu dee li am na bi affaire yi di xew moom nekkatul ministre des finances. loolu nag ba ko Amadou Ba waxee Ousmane Sonko moom ci boppam génnaat na nee na ko gannaaw ba nag yow léegi nangu ngaa fësal sa bopp ñemeetool bàyyi nga làqatu beeg ñoom seen léegi dama lay woo ci benn débat boo xamante ni nii di nga jàkkaarloog askan bi yëpp ñu wax kan moo def ak nan ngeen def réew mi fan ngeen ko yóbbu ak yu ni mel. moom tax ci wax ji nee na ko bu ñu paree loolu ba waxtaan ci ba pare dinañ la déglu nga wax ñu sa xalaat ci Sénégal vision 2050 bi nga xamante ni ñoom ñoo ko fi indi mu war a wuutu PSE bi ci référentiel de politique publique. loolu nag ba mu amee Amadou Ba moom ci boppam génnaat na ci réseaux sociaux yi nag la ko génnee bii pa ndax dafa ne moom pare na pour débattre ak Ousmane Sonko waaye daf koy ñaan ni ko buñ ko yemale ci yaa def defoo nañu waxtaane lépp li nga xamante ni nii moom mooy tax réew mi dox maanaam tous les aspects de la nation c'est-à-dire économie finance hydrocarbures inondation ak ñoom ni ñuy doxalee réew mi fii ak seen 6 mois yi weesu lépp daal wax na ko. loolu nag ba mu amee moom it Ousmane Sonko génnaat na comme ni mu ko faralee di wax moom nee na moom musul sàkku wala musul teg li ñuy tuddee ay conditions ci débat bi. nee na nag Amadou Ba bu dee dafa foog ni mën naa làqatu ci CNRA bi nga xamante ni nii moom moo war a gérer lépp luy wàllum télévision ak audiovisuel fii ci Sénégal bi nga xamante ni nii moom mënul d'accord ci ñaari candidats yu beddeeku toog di def seen débat alors que on a plus de 40 listes léegi nag moom Ousmane Sonko nee na ko bu mu basé wu ci loi yi nga xamante ni nii dafa obsolète wax jooju tamit lu ñu war a taxaw seetlu la ndax ku nekk premier ministre du Sénégal war a conduire politique gouvernement bi kooku nan la mënee ñëw jàkkaarloog askan bi xool leen ci ay bët ne leen loi bii nga xamante ni kenn changé gu ko moo nekk en vigueur ba léegi dafa obsolète du ma teree def li ma bëgg a def maanaam loi tënk ko. loolu nag bi mu weesoo Amadou Ba moom mi ngi toog di xaar ndax moom ci ñaan gi mu ñaan Ousmane Sonko nee na ko bu sañoon mu jox ko rapport bi nga xamante ni nii moom nee na jébbal na ko Cour des comptes et que mi ngi en cours de certification léegi comme ça ñu mën a toog waxtaan loo xamante ni nii askan wi yëpp dinañ ci jëlee njëriñ. loolu nag tamit dafa am beneen affaire bu muy génneewaat beneen porte mooy Thierno Alassane Sall réeréewu leen mbir ni moom moo njëkk a wax boog bi élection yi jubsee ba léegi moom moo njëkk a jug ne moom invité na Pape Alé Niang mi nga xamante ni nii ñoom seen slogan mooy rupture maanaam dindi li fi xewoon di def yoo xamante ni yu bees la. ci lan la koy defee selon Thierno Alassane Sall day woo candidat yëpp sénégalais yi déglu leen ku nekk xam waaye loolu nag ba mu amee ñii di waa Pastef dafa mel ni ñoom wax dëgg yàlla Amadou Ba la ñu bëgg a débattre ak keneen daal bu ci bokkul ndax ba loolu jubee ñu nekk jub nañ wax ci ndax Thierno Alassane Sall ci wax ji dafa leen ni am na ay scandale yu fi xew muy ONAS te moom porté na ci plainte muy kii mu tuddati Azer bi nga xamante ni nii ñu ngi ciy tudd ay milliards yu bëri ñu ngi ciy tudd ay milliards yu bëri léegi nag ba loolu xewee kii di directeur Azer bi moom génn na nee na moom bu dee Thierno Alassane Sall leeral rek a ko tax a jóg moom pare na pour débattre ak moom waaye Thierno Alassane Sall tontu ko kenn ci ay ñoñam moo jug ne da koy tontu Barthélémy Dias tamit moom bëggul ku ko fàtte ndax nee na wax dëgg yàlla moom ci kàddoom sax laay tourné moom nee na Ousmane Sonko neex bëre naqari bëre nee na nag moom d'accord na ñëw toog ak Ousmane Sonko ci débat te nee na ba à une condition débat bi français lay nekk
ci français boobu nee na moom mun na may 45 minutes yëpp bu dee 1 heure de temps la mu may 45 minutes yëpp Ousmane Sonko moom mu jul juste 15 minutes yoo xamante ni dina ko wax fan la scandale nekk ci ONAS ak fan la scandale nekk ci ASER. loolu nag moom moo gënoon fës ci li nga xamante ni nii mooy débat bi nga xam ne sénégalais yëpp yàkkamti nañ ko. ñu waxaat ci beneen affaire bi nga xam ne fan yi nag mooy lëmbe lii di parti bi ñuy wax PASTEF ñu nekk au pouvoir muy nomination yi am conseil des ministres bii passé ku ñuy wax Samba Ndiaye la ñu def président conseil d'administration bu SNHLM moom nag bañ ko defee loolu waa PASTEF da ngay xataraay ñoom ne mënuñoo comprendre ñu jël koo xamante ne nii yàq na lu mel ni xeme waa PASTEF traité leen de terroriste ak waxe viol ak yu nekk mu wax leen ko ñu tourné waat di ko def président conseil d'administration ñoom daal loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg te ci kaw loolu sax def nañ ab pétition bi nag ba ñuy mujjee xool ñi ngi ci woon 6000 signatures yoo xamante ni nii d'accorduñu pour ñu fal kii di Samba Ndiaye pétition boobu tam dafa am leneen lu muy indiwaat ndax Diomaye dina d'accord ak waa partem ba tourné teggi Samba Ndiaye mi wala day def comme ni mu defoon ba Cheikh Omar Diagne génnee wax ay kàddu yu nga xamante ni ñenn ñi jàpp nañ lu ñagas la jëmee ko ci këru diine yi ba ab pétition judd ci ba léegi ma nga toog bureau di liggéey est-ce que dina déglu plus waa partem que waa Sénégal loolu moom mooy laaj bi. ci kaw nomination yooyu itam am na benn soxna suñuy tuddee Suzanne Lo moom nag dafa nekkoon ministère du commerce ab rapport boo xamante ni Cour des comptes moo ko defoon ci wàllum gestion force Covid mooy fonds boobu Macky Sall tegoon fi moom nag dañ ko cee jàpp dañ ko cee tudd moo defam deful waa Cour des comptes nee nañ ñu ubbi information judiciaire loolu itam tax na waa Pastef fa ngay xataraayu nee nañ ñoom daal mënuñoo comprendre ñu jël ñu nga xamante ni seen loxo setul ñu leen di jox ab poste waaw te loolu tamit nag wax dëgg yàlla war nañ ko mën a xoolaat ndax bu dee Pastef rien que seen projet bi rek 4000 cadres ñoo ko bind xanaa néew ñu ni 4000 cadres yëpp am nañ poste wala 4000 cadres yëpp mënuñoo nekk ñaari poste yooyu ñu mujjee joxe. loolu tam dafa am beneen laaj bu muy sàll est-ce que ku loxoom setul rek wala ku ñu tudd ci rapport rek warul tax nga nekk koo xamante ni mën nga jëriñ réew mi ci benn poste ndax boo seetloo kii di Mimi Touré rapport IGE moom demoon na ba muy nekk conseil économique social et environnemental demoon na caytu ko. rapport bi nag génnee na ab trou maanaam ab xaalis boo xamante ne ni toll na ci 2 milliards yoo xamante ni nañ ko kiiwee daal tey nag xel moo defam deful loolu nag justice moo ko war a wax waaye rapport bi moom daal ca gestion am gis nañ ci trou 2 milliards te loolu taxul Diomaye jël na ko teg ko ci wetam léegi ñi nga xamante ni comme Samba Ndiaye loolu boo xoolee Cour des comptes li mu koy toppee matul daanaka 6 millions ci li ñu wax leen moom it lañ koy toppee boo ca lañ ko wax mu delloosi ko mi ngi matul 6 millions kee nag kii di Suzanne Lo moom matul sax 1 million ay 800 et quelques mille la te gis nañ Mimi Touré ci gestion am na un trou de 2 milliards te teewul ma nga toog ci wetu président de la république est-ce que président de la république dina déglu bii yoon waa ñoñam ba teggi fi kii di Samba Ndiaye ak Suzanne Lo wala day continuer te nañ ko xamee woon jël na décision am ba pare dem. beneen affaire tam mu kii ko muy réaction bi nga xamante ni loolu la suscité parce que dañoo gis ay ñoo xamante ni nii ay personnalité lañ am na ñoo xam ne sax ay directeur lañ yu génn taxaw di ñaawlu décision bi nga xam ni seen njiit seen kilifa mooy président de la république jël na ko ñu koy ñaawlu daal di ko xarab ci internet bi ñuy laaj est-ce que doxalin boobu moom mën naa wéy wala. mi ngi noonu daal loolu lañ fi jotoon am lu ñu leen waroon mën a jukkil ñuy joxanteeg yéen rendez-vous bés yi di